mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kaa tey yéen ci xibaaru météo yi ay bis bii ñu jógee amoon nañ poussière bu tar ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi poussière boobu mi ngi fi ne ba tey mais wàññeeku na loolu nag na jox place ab sedd boo xam commencé naa am parce que boo la xoolee fajar gi mi ngi commencé sedd bu baax loolu nag bokk naag sax ay wis-wis yu ndaw yoo xam mën nañ ko gis ci réew mi na commencé ci bët gànnaar réew mi côté Casamance bi mën a laal tuuti ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi ci gox-goxaan yu bare ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant mu ñuy jox ay niir yooyu am nañ ko niir yu bëri day jóge ci géej gi daal di wàll dugg ci réew mi niir yooyu mën a laal réew mi yëpp niir boobu ànd ak sedd boo xam ne mi ngi commencé di dugg ndànk jógee ci côté Europe daal di laal ci digg réew mi mën a laal ay gox-goxaan yu bëri ba tax na tey ji ci guddi jëm ci la ñu xool seddaay guddi gi ni muy demee seddaay guddi gi dina xaw a am doole tuuti ci gox-goxaan yu bëri mu mat fukki degré ak juróom-ñaar nañ ko am fële ca Fatick fukki degré ak ñett ñu am ko Kolda fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Kaffrine bu ñu demee ba ci digg réew fukki degré juróom-benn ñu am ko fu mel ni Thiès ak Mbour ñaar fukki degré ñaar nañ ko am Dakar bu tàng bu sedd bu baax parce que digg réew moo koy gën a sedd fu mel ni Ziguinchor dem na am ñaar fukki degré mais raw gàddu wu ci wàllu tàngoor nañ ko am ci wàllu maanaam seddaay bu ñàkk nañ ko am Kédougou mu am ñaar fukki degré ñett foofu daanaka mooy gën a sax ñàkk ak tàngoor ak sedd ci guddi gi ñaar fukki degré ñaar tam nañ ko am fële ci Tambacounda ñaar fukki degré ñu am ko Bakel ak ay niir yoo xam nañ ko am ak ay taw yu xaw yem nañ ko mën a am ci côté Ziguinchor Sédhiou Kolda Tambacounda ba Kédougou ay wis-wis yu yem mën nañ ko fa am ci guddi gi jàpp ci fajar gi li ci des nag nañ am ay niir lu mel ni Diourbel ak Fatick ak Kaolack ay niir yoo na xaw a néew tuuti ci côté Kaolack ak côté Thiès ak Louga bu bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu talaata gi nu muy demee dëkk bi daanaka niir yi nag ubale ci gox-goxaan yu bëri ay niir asamaan si daanaka jant bi duñ ko gis lu bëri loolu nag àdduna ak sedd boo xam ne dañ ko yëg bu baax parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom ci guddi gi fanweeri degré mooy gën a xaw a tane tuuti ak fanweeri degré benn ñu am ko diggante Kaffrine ak fële ca Diourbel fanweeri degré benn nañ ko am Kolda fanweeri degré ñu am ko diggante Tamba ak fële ca Bakel fukki degré juróom ñeent ñu am ko fële ca Podor ak ay niir yoo xam mën naa ànd ak ay taw ci bët saalum réew mi niir yooyu sax mën naa laal tuuti ak ay taw yu xaw a yem ñu mën ko am ci bët gànnaar bi mën a laal tuuti ci digg réew mi ay niir yoo xam ne daanaka du indi taw yu bëri mais ay wis-wis yoo xam ne nañ ko am par yenn saay donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay bi samp na bu baax seddaay boo xam ne nañ ko am ci bëccëg gi ak ci fajar gi ak boole boo xam ay wis-wis yoo xam ne nañ ko am ci côté gànnaaru réew mi côté Casamance bi mën a wàll tamit ci bët côté Fuuta bi ci ëllëg ci talaata bi donc mbokk loolu la ñu indiloon ci wàllu météo mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi ANACIM YouTube ak Twitter pour ay information yi ñu gën a ràññale ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam